salaamaaleykum mbokk yi seen mbokk seen soppe Mary Diop mu amaat mbég mu rëy ñëwaat tey dégtal leen beneen waxtaan jukki si niñ koy faral defee maanaam njàngaleb Insa wala kéemaanam kon si loolu laa nekk di leen jukkil jamono yi nii te maa ngi koy jëlee jukki bi si injilu Luk saar juróom-ñaar tàmbale ko si aaya 1 lii lañu kàddu gi wax mu ne bi Yeesu waxee la mu waroon a wax lépp ca kanamu mbooloo ma mu daldi dem Kapernawum amoon na fa njiitu xare njiit la nag surgaam bu mu bëggoon dafa feebaroon bay bëgg a dee bi mu déggee ñuy wax ci mbiru Yeesu mu yónni ci moom ay mag di magi dëkk ba ngir ñaan ko mu ñëw faj surga ba ba magi dëkk ba àggee ci Yeesu ñu sàkku ci moom bàllan ma ndimbal ñaan ko ni ko ki nu yónni ci yow de yelloo na ndimbal ndaxte sopp na sunu xeet te moonu tabaxal sunu bërëbu jaamukaayu yàlla noonu Yeesu daldi ànd ak ñoom waaye bi ñuy bëgg agsi sa kër ga njiit la yabal ay xaritam ngir ñu wax Yeesu ne ko sang bi bul sonal sa bopp ndaxte yeyoo ma ngay dugg sama biir kër loolu tax it ma xalaat ne awma darajay gàttandu la waxal genn kàddu rekk te sama surga dina wér ndaxte man itamit maa ngi nekk ci ndigal te am naa ay xarekat mu ni te am naa ay xarekat ci sama ndigal su ma nee kii demal mu dem su ma nee ka ci des ñëwal mu ñëw te su ma nee sama jaam defal li mu def ko bi ko Yeesu déggee mu waaru noonu mu walbatiku ne mbooloo ma toppoon ci moom ne leen maa ngi leen koy wax ci bànni Israël sax mosuma see gis nit ku gëmee ni noonu ndaw ya daldi dellu sa kër ga bi ñu àggee ñu gis ne surga ba wér na kon ñu gis ma tënk ci tuuti rek ñu gis li nga xamante ni moom la njiitu xare bu wax xamoon na kàttan ak daraja ji nekkoon ci Insa xamoon na ni amoon na sañ-sañ te mënoon na wax rek te li nga xamante ni moom la wax daal di nekk ba taxoon mu ni woon Insa jarul sax muy sonn di ñëw di déplacé wu maanaam na wax rek te la mu wax dina am maanaam su waxee na soldaaram na surgaam boobu wér surgaam boobu dina wér te noonu la ko gisee woon ndaxte misaal bu mu jox mooy moom njiit la te am na ay soldats yu nekk ci kilifteefam bu leen waxee def leen nii dinañ ko def bu leen waxee def leen nii dinañ ko def kon noonu mooy gis-gis bi mu gisee woon ni Insa gëm-gëm gi mu amoon ni Insa mënoon na wax benn baat rek te soldaaram boobu dina wér kon mbokk yi maa ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla barke leen benn tey jii ci jukki yi nga xam ne moom la Insa jàngal yi nga xam ne moom la Insa jàngal woon ma leen ko séddoo ak yéen ci seen émission suñu yaakaar ak seen mbokk Mary Diop ci suñu sant yaakaar ju sax na leen borom bi barkeel